di seen lii nga xam ni mooy Ndiéné Média TV di seen boo xam ne dafa jóg ngir jàpp nañu si liggéey bi ñu fas yéene liggéeyal suñu jàmbar ja maam Cheikh Issa Diène. Ndiéné Média TV nag pour nga abonné ci lu yomb la da ngay dugg YouTube nga bind Ndiéné TV ñu andil la ko nga bës abonné laal cross bi ngir vidéo buñ dugal mu mën a wàcc sa téléphone direct kon ñi ngi saabu si mam waaye nag buñ leen wax waa Bourgaay dina leen dokkale ndax li ngeen di def ku def lu baax def ko dokkale ñu gën a xam ni loolu rek moo war muy liggéey Cheikh Issa ndax ku la jëlee ci lëndëm dugal la ci leer muy maye ngërëmul yàlla kooko loo ko jëfal doy te Cheikh Issa loolu la ñu defal ko suñuy maam kon nag ñu gën a fonkaat liggéey bu baax a baax di defal mboolem kàddu yi di jaar yëpp ci soññee ak leeral bi fondation bi ni mu doxee depuis année 2024 bi janvier ba octobre ñu def ma siyaar bi mboolem fi jaar ci fondation bi dañ leen leeral na ko kon nag loolu bu ñëpp déggee ab soññee la war a doon ci ñun xam ni wax fa dëgg yàlla ñu ngi ci yoonu jëfal Cheikh Issa di am yaakaar ci jëf ci Cheikh Issa dina ko nangu te bu xoolee fi ñu jaar ak ñi ko fi nekkal kàddu yi njëkkat ci fondation bi dafa jot rek lay doon ci ñun ndax suñu borom wax na ci alxuraan bi comme nan kaane du liqaa rabbihi falyamal amalan saalihan wa laa yushrik bihi ahadan képp ku bëgg a yaakaar da ngay digalu yàlla ngay jëf jëf yu baax ngay jaam yàlla ko bokkaale kon mel ni liggéey bu ko seetee diir bi ci loolu rek la nekk kon nag mbokk yi lii ñu nekk mooy dëgg nit nag bu nekkee ci lu baax da ko war a xam ndax dañuy wax ni am loo xamul ñàkk ko te xam nga doo koy gën ndax boo amee loo xamul fonkee nga day manqué waaye boo ko ñàkkee da ko wuti kii nu yàlla boole muy Cheikh Issa Diène amul benn mbindeef bu yàlla sàkk may ko fàttali muy gëneel Cheikh Issa ko ñeenti gëneel ko yàlla may ndax Cheikh Issa gëneel ko suñu borom defal te defalu ko kenn te lay digal wax ja ci way yi moom mag ñi seedeel suñu nekkoon ci ëttub Sëñ Tuubaa annahu yunaadi rabbahu li ajli Issa Diène lay doon fawqa ji ka say xi Abdou Khadre Jilaani bu di daana yoon Sëñ Tuubaa di deeyaale yàlla lan la Sëñ Tuubaa di ñaan yàlla mooy Cheikh Issa fawqa kawe ak maasa te loolu Sëñ Tuubaa ne lépp ma ñaan yàlla may na ma ko te du yem ca may ko dama koy garanté du dóorutul muy nangu Sëñ Tuubaa ne ko Issa mu ne ko Mbàkke mu ne ko defar naa la ba mënutoo yàq sa bopp man mi la may sax mënut bu ko bëggoon rek bu ko mënoo yàq mënul kon nag kooku yàlla boole lépp lu ko defal dañ ko war a xeeb ndax gis nañ ni toppatoo Sëñ Tuubaa ci guddi ak bëccëg jox ko doole jox ko xam-xam jox ko xelam rafet te lépp jëmbal Sëñ Tuubaa mu sa tay ci benn guddi ba ñu ko noppee gisee noonu loolu nag bu ñu ko bàyyee ñu nekk bokk ci ñu koy wëyal ñu ko wóoru rafet jot ci suñu dox bii wax ni ko sëriñ Abdou Latif bi nga xam ne moo la joxoon ndigal ñu taxawal liggéey bi ñaan suñu borom subhanahu wa taala doolu ko ay gërëm ak i leer yokko na koo fayal ndax wax dëgg yàlla doonal wàññi woon ba sàmm na ko sàmmin boo xam ni naka na jot day wàññi buus ndax da ko wàññi ma bàyyi woon rek noonu la ko wéyee nee na woon mbooloo mi am naa ci yaakaar ni nag mboolem lu baax lu taxaw dana ci am yaakaar bu doon kay ay mag ko sos waaye rawatina bu ko ay gone sosé te yii ñu ma gis ñëpp ay ndaw moo ci ëpp yaakaar yooyu nag ku ne ci ñun war nga say guddi say bëccëg sa jëf say wax say xalaat nga tey bàyyi xel yaakaar yooyu lool fexe ba yaakaar yooyu bu mu tas waaye yow buy def sax lu tax ñu yaakaar ci yow lay tasee loolu nag bépp membre am nga ci responsabilité ci sa doxalin ci fondation bi mboolem daje yi mën a dajee ndax sëñ Bass wax na ko léegi muy ci mboolem fondation daje yi daje ba ne image yi dana jàll fu ne kilifa yi bari di ko gis nga dem ci barab ñu ne la gis naa si daje sàngam di ngeen ko doxalee loolu doo daje nag boobu Cheikh Issa loolu too feex le doon te yàlla dafa ne kilifa yu ñuy def ci ëttub Cheikh Issa bi man na noonu maslaa bu ne waaye nag bu fayee mbirum Cheikh Issa bu ko maslaa waaye kon nag ñun ñi nga xam ne ay taalibe leen aju Cheikh Issa rek waay nanu say jàngat teexee xam ci lan la Cheikh Issa nekkoon ñu teg ca suñu tànk dañ ko boole daal bu ñu ko defee njariñu adduna ak lu àllaaxira rek la ñu jural di soññee ci mbooleen membre yi ñu gën a amaat passé bu baax ci wàllu cotisation yi nga xam ne mooy doxal liggéey bi ndax dañuy wax ñett yi rek mooy jëf ba jëf ceex ñett yi ci la tënk mooy alilmu naafi xam-xam bu yéen mën naa doon ci xam-xam bi nga xam ne bi mu ci liggéey bu mën a doon waaye xam-xam bii ñu nekk muy xam Cheikh Issa di ko defal boobu xam-xam bu ne jariñ la ginnaaw bi ñu gëstu ba xam ne Cheikh Issa buntu la ci yoonu yàlla yi di yoonu leer ci may ngërëmul yàlla di yoon boo xam ne amuti pàkk te fi nga jaar ne fépp a leer képp ko aju ci moom ba nga xam loolu la ca des nag mooy alhamdu saalih jëf ci baax yooyu nag mooy ci lii ñu nekk ñu am ci fulla am ci passeef am ci pas-pas xam ne lépp lu ñuy fàggu àdduna ak àllaaxira li ci biir liggéey bi képp ku ko fàggu da ko war a fàggoo ci sellal ko da ko am ginnaaw bi nga amee xam-xam bi nekk ci biir kër gi dafa am lu mu laaj la mu laaj nag mooy
al adabul mardiya mooy teggi ñu ndigal teggi ñu ndigal ci biir liggéey loo xam ci ngay jëfal ak loo ko jëfal bu am tamit tegg jëf day nax saay loolu nag mooy ñu soññi suñu bopp soñ ci boole membre yi fu nu mën a daje ñuy gën a bàyyi xel war may mbooloo bi gën a bàyyi xel war may ëtt bii ñu daje mu ëttu Cheikh Issa Diène bi defee naa li ko bës bu baxee rek ci tëgg histoire bu dëgg ëtt bi ku ne war na koo xam muy barab bii ñu nekk barab bii sëñ Fallu moo ko joxoon Cheikh Issa Diène ci bu jur màggal bi mu fi jógee ak njabootam nekk barab bokk ci barab yi nga xam ne Sëriñ Tuubaa ñu wër Touba fii la jaaroon mu nekkoon ñetti dëkk ci biir Touba benn bi nekk Ndaam benn bi nekk fii benn bi nekk ci jumaay Touba bu Sëriñ Tuubaa ñu wër Touba jógee Ndaam bu commencé kaamilam bu accès ci dëkk bi fi la kaamil bi xaajee mu toog fi bind fi ay mbir jumaa ji mu dugg fi xalwa tuur fi ay téere fi jógee doo ko jàll dëgg nekkoon fii jumaa ji nekk kon nag barab boobu ñëpp xam nañ ci barab bi Sëriñ Tuubaa yi la bokk kon nag bu ñu fi nekkee war na ci barab bi laaj dama koy war a xam di ko bàyyi xel rawat nag bu suñu kilifa nekk ci biir barab bi muy jamono Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Diène nga xam ne baax ak sell ak tedd nga ci ñoom la tàmbalee seenu woyam ak seenu mën a maslaa dana lu yóbbee ñu umpale leen waaye nag ay jëmm lañ yoo xam ne bu fàggoo ci ñoom gërëmul yàlla mooy di leen dëggal danga ko am kon nag barab bi ñu koy gën a bàyyi xel bu baax ba ci noonu lañ koy wéyale ba ci bu nu àggee ci lu mel ni ziar ndax damay seetlu ci ndaje yi jéggal yi yëpp yu mel noonu day xaw a bari lool ak ku ñuy wax ju bari jot leen kàddu yi ndax wax dafa xaw a kii ma ndax booy déwén nekkee boo waxee faa mu tontu la nga tontu mu tontuwaat dana dem ba ngeen ci biir waxtaan ba bu nga yëg ni sax yéen ci biirum mbooloo yooyu ñu bàyyi ko xel ndax ca biir base ba ñu ngi leen di jottali ñu yóbbu sëriñ Cheikh Abdou Salam Diène ibnu maam Cheikh Issa Diène ak mu soxna mu Mati Mbàkke bintu Xaadimu Rasuul ndax talaata bi jàll laa ko àndoon basiwul boobu ñu yëgalaat ko doxinu mbooloo bi ak siyaar bi gën na mu ni bu bés baa insha allahu rabbi ndem yàlla dogal na ko fas naa ngaa yéene yow ànd ko yéen daane na bu ma yem ci ànd ko yéen dama leen di jàppale seede na nii la ko waxee te bu demee ba doon Cheikh Issa dama leen cee jàppale loolu nag pas ak pas seet la war a doole fekk waaye bu toogee ci mel ni base bi njabootu Cheikh Issa ne ci biir noonu ànd ak dal ànd ak yi tegge bàyyi xel war may barab bi waaye njabootu Cheikh Issa ne suñu biir lu ci mel ni mbaxane yi ak yu ci aju yëpp ñu koy bàyyi xel xam ni ku sa waajur dawul def ci njabootu Cheikh Issa rawatina pour ne kii leeru Cheikh Issa nga toog moom solo mbaxane wala nga taxaw tiim ko ci yenn ci biir day xaw a doy waar ñu bàyyi ci xel bu baax a baax commission bu ne du ñàkk commission yi yu am liggéey ci biir base bi waaye bu ñu ci àggee ku ne am na loo war a taxawee ba la ngay liggéey ci biir base bi doo yàq ci ak jéggi wala ci nit ñi ndax defe naa ñi yaay wala wàllu carte membre ak waa communication dana am liggéey bari ak waa université waaye lu ci naan nga yamale ko ci ab lim boo xam ni surxo ak wax ju bari ci kilifa yi du fa am ndax yaakaar ci kilifa yi am ci mbooloo bi dafa rëy te bari yaakaar ne waruñu ko tas ci waruñu ko tas wala ñu koy taasal ci suñu mbooloo bu nu dajee lu ci mel ni góor ñi jigéen mbokk yi xamante lam su ne jàmmante mën ta ñàkk waaye ñu koy bàyyi xel bu baax a baax te du wat ndax maa nga rakk sax man mënoo taxaw joxante loxo yu mel noonu loolu islam terewu ko waaye ka toog na leen di séen te xamul lu ngeen bokk day jàpp ne ay wane yi foo keppal yooyu ñu koy bàyyi xel te du ko may te du ko bu baax a baax xam ne képp ku sol laxasaay bi vert blanc bi bokk ci fondation soppee Cheikh Issa rek carte membre bis bi nga solee vert blanc bi ñëw ci rencontre boo mën a su bokk fondation bi moo la lépp luy tere ci kër gi Cheikh Issa daa ko tere te tere yooyu génnul tere l'islam la Cheikh Issa daan wax naan képp koo xam ne li yàlla di digle ak li muy tere mënoo def li muy digle bàyyi li muy tere amal na ko bi loolu rek moom biir fondation bi li yàlla di digle la fondation bi digle li mu tere lay tere te loolu lu tiblee ci biir jàngale Cheikh Issa Diène kon nag mbokk yi ñu gën a sell liggéey bu baax a baax gën a jàppaat kër gi bu baax gën a wóolu ki wax gën koo doylu muy Cheikh Issa Diène defe naa ci kilifa yi mu seet rek am na ko wax muy Cheikh Issa Diène mu sañee kenn ci ëttub seen bu baax la ko moyen nag mooy jëf jooja lañu ca nekk te xam ni ki nu àndal ëllëg yamal xiyaam ñun ñu ko yaakaar bu ñu ko yaakaar kenn bu ñu ko ñee kenn ku dul moom Cheikh Issa la yaakaar suñu guddi ak suñuy bëccëg te ki nu yaakaar ni suñu guddi ak suñu bëccëg muy Cheikh Issa suñu yaakaar bu tase ci moom yaakaar bu tase ci moom yaakaar bu tase ci moom ku ne nag te na nga indi nga tibbee ci moom ak bàttoo la nga indi ak daa la nga indi noonu la lay wéyee noonu yaatal bàtt yi yokk pas-pas yokk ko seen bi gën a góorgóorluwaat ci lépp lu doxal liggéey siyaar bi ñu gën mal nag bu dégg finance bi mbokk yi def mooy waa finance war ngaa tiit waaye bu dee ko mel man du ko tiit ndax maa xam ci ni jëfal te liggéey bi rafet naa ñoo xam ne noo xamal ci biir ndax mboolem mu musu suuf saa bu jiitee ndam rek la cay jëlee kon nag ndam loolu rek waaye ku bokkul sax dugal ci sa loxo la nga am def ko ci pour xeeb ko liggéey gis naa ko Cheikh Issa dana am siyaar bu kawee jox gis naa ko Cheikh Issa siyaar bu mus sa siyaar di siyaar te taw bi rek ci jëlee waaw kon nag loolu fookaan liggéey ñu ngi jéem a baax a baax loolu fookaan liggéey dina am kenn ko dama ko may mooy jëf rek ak yaakaar si bu baax
wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. jërëjëf Serigne Sidi Dieng ambassadeur kàddu yi am na solo bu ko defee ñu déggee ko ni ko waxee rek kàddu yi soññee la yoo xam ni kenn ku ne ci ñun na jàpp ni yaa ko moom kàddu yi soññee yoo xam ni kenn ku nekk na jàpp ni yaa ko moom te ñun lu ñu war a santewaat yàlla ci waxam ji te gën koo bàyyi xel mooy li muy wax ànd gi Cheikh Issa ànd ak ñun firndeel na ni ki ñu tànnal sax jiite ko wax naa ko léegi ci bëccëg sëñ naar jenn bi waajuram ma ne ko bàyyi si ni mosuñoo wan boppam jëmmi Cheikh Issa rek la ñuy wan te loolu dafa bokk ci tawfeex bi ñu Cheikh Issa defal ci liggéey bi kon nañ ko bàyyi xel surtout mbaxana yi wax mbaxana yi dañ ko gën a bàyyi xel même raconte bi sax bu ciy ñëw nañ di bàyyi xel di teg mbaxana suñu kaw ndax fu ne lañu kilifa di bette te man nga koo fàtte ba jox kilifa loxo te loolu dafa bokkoon ci war may yoonu muy te ponk yi mu wax yëpp boo xoolee waa secrétariat te ngërën ko ci règlement intérieur fondation bi mooy li kër gi di tere yëpp mi ngi ci règlement loolu kon nañ koy bàyyi xel bu baax te gën cee góorgóorluwaat ñoo ngi siyaare baax suñu soñ bu jenn bii di doomi Serigne Abdou Kébé jenn di xalifa suñu baara jenn ñaanal ko mu yàgg ci wér di wax mbooloo mi seen soñ bu bii ku bëgg fondation bi la ku ko jàpp la ku koy nemmeeku la waaye kuy bàyyi xel liggéey bi la image liggéey bi ku koy saytu la wax na bu yàggul rek ci dolliwaat ñu ci maanaam yii ni bind sax ci turu fondation bi muy lu mel ni Njenne Média TV Njenne buñ koy bind ak buñ koy bindee mu wax ni da koy saytu lu bari ñuy bind Njenne di ci def benn M te ñaar la war a am loolu waaw loolu daf ñuy dimbaliwaat te buñ toogee ba ku bokk njabootu Cheikh Issa di nemmeeku loolu ci liggéey bi ngir du ñu jubbantiwaat ci côté boobu ngir bëgg fondation bi am ndam loolu dalal na xel suñu soxla bi ñoo ngi lay sant bu baax di la ñaanal bu baax yooyu tam suñu borom doole la daw feex ndax lu ñu mel ni yow dañuy dimbali ci liggéey bi ndax ku sañoon booy liggéeyal sa sëriñ lu bokk ci moom ñëw di la bàyyi xel jërëjëf jenn ñoo ngi santaal baax baa si ñoo ngi sant bu baax yàlla na yàlla dëgëral la te sàmm la ca aar la di santaal la baax si di seen lii nga xam ni mooy Ndiéné Média TV di seen boo xam ne dafa jóg ngir jàpp nañu si liggéey bi ñu fas yéene liggéeyal suñu jàmbar ja maam Cheikh Issa Diène. Ndiéné Média TV nag pour nga abonné ci lu yomb la da ngay dugg YouTube nga bind Ndiéné TV ñu andil la ko nga bës abonné laal cross bi ngir vidéo buñ dugal mu mën a wàcc sa téléphone direct kon ñi ngi sàkku si maam